أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. mbokk yi jàkkaarloo seen chaîne YouTube bi di Al Mounir TV ñu ngi leen di boole nuyoo bi ñu yàlla boole te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene dellu si ak yéen ci seen jotaayu firi gént tey di numéro 148 di jégglu ci gëj a ñëw bi xew-xewu àdduna ak ay yitte rek moo ko waral. bu ko defee rek tey am nañ fi ay gént yu ñu fi ñëwal yu jógee ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi ko jaarale ci YouTube ci WhatsApp ni ki noonu tamit ñi nga xam ne dañ koo yónnee ay vocal. bu ko defee rek foofu rek ngeen di jaar benn ngeen envoyé ko vocal WhatsApp wala ngeen woote appel direct léegi accepté nañ ko. ñi ñuy seetaan aussi ci yeneen plateforme yi mun jaaree rek ci numéro boobu incha allah. bu ko defee yow mi ñuy seetaan te abonné ko ñu ngi lay ñaan nga bës abonné du la jural dara. bul fàtte aimer tamit vidéo bi mooy tax mu gën a tasaaroo bul fàtte aussi commenter vidéo bi boo amee ay suggestion yoo ñu jox ak yu mel noonu. bu ko defee rek ñu commencé kon kii neen dafa gént gis benn xale muy ree ma ngay dégg ree ji waaye gisul xale bi ci boppam waaye xam na ne xale mooy ree ndax kàddu xale la ko jox muy laaj loolu lu muy firi. reetaanu xale mooy ay mbir yoo xam ne dana rafet bi maanaa taxassunul umuuri baada shiddatin wa axbaarin sarra. waaw day firi tamit ay mbir yoo xam ne dana neexaay boo xam ne dana ñëw gannaaw métit waaye tamit dana firi ay nouvelle yu neex yuy ñëw ay bonne nouvelle. ñaareelu gént bi kii nee na dafa gént nekk ci benn sëriñ dem ci benn dëkk mel ni dañ ko faa yóbbu ngir mu dem ci benn sëriñ mu dem nag mel ni dafa tëdd ñu ne ko déedéet bul tëdd ci loolu nee na gis na ne benn dàllam wadd na ci benn pax mu niru ko garab mu niru ko maanaam mbiru yooyu nga xam ne njabarkat yi dañ koy yor. nee na mu gis tamit benn kilifa ma nga sol comme saltige yi nañuy soloo muy laaj loolu lu muy firi. tukki ci boppam mooy soppeeku ay mbir jëm ci lu gën bu fekkee dëkk ba nga jógee ba nga jëm moo ko gën wala boog bu fekkee dëkk ba nga jëm ba nga jógee moo ko gën mooy soppeeku ay mbir jëm ci lu ko gën a suufe maanaam dellu ginnaaw. ni ki noonu tamit gis ab kilifa ci gént kooku dana firi ne boroom gént gi dana traversé ay moments yu difficile ay moments yu difficile yoo xam ne kilifa googu mu gis ci gént daf koy bégal ne dana mucc ci difficulté yooyu ak jafe-jafe yooyu mu nekk. ni ki noonu tamit gis googu mu gis kilifa gi ci gént day wane ne tamit ay xibaar yu neex ay bonne nouvelle dana ko ñëwal ci dundam kon gént kilifa dana firi lu ni mel. amma ay njabar ak yu ni mel nag kooku dana firi ay muslaay yoo war a def ci sa bopp ak ay ñaan yoo xam ne war nga ci jóg ci sa bopp yow mi gént lu ni mel. keneen dafa gént doomam bu jigéen bu génn àdduna mu gis ko ma nga weex tàll mel ni tubaab. nee na ba muy gaañu dafa yoroon feebaru yaram waaye ci gént gi mi ngi wér dara jotu ko waaye nee na mi ngi gis muy nodd bu noddee ba daaneel rek mu waxaat ko mu nodd mu ngi naan ko waxal asalaatu xayru mina nawmi julli moo gën nelaw muy laaj loolu lu muy firi. niki noonu kon noddu jigéen xale bu jigéen buy noddu ci gént kooku baaxul day wane ay fitna yoo xam ne dana xew yow ci sa dund moo xam sa digganteeg koo seq ak dara moo xam boroom kër walla ay mbokk dana firi loolu waaye tamit dana firi ragal yàlla ak jege yàlla waaye dana firi tamit ak defaru ak atteindre ay objectif maanaam li ngay mébét ci àdduna nga am ko dana firi aussi réussir. kii neen dafa gént mel ni day jaay ndékki nee na nag ca togg ga muy togg ak waajal ga muy waajal ma ngi gis ñaari nit ñoo xam ne xam na kenn kii bu baax nee na ñu ngi koy jëw bu leen xoolee rek ñu noppi. gént di jaay de baax na waaw
gént di préparer wala di jaay, kooku bu fekkee ndékki la maanaam togg ci boppam baax na. waaye nag gént di jaay ndékki kooku dana firi ala adami istiqraari naaxiya almadiya fi xayaati saaxibil manaam. waaw dana firi maanaam koo xam ne daal yitte woon a koom-koom, yitte woon a alal, manqué na ko ci dundam. ni ki noonu tamit nit di la jëw dana firi lu ni mel. gént bi ci topp kii neen dafa gént gis yaayam mu génn ci seen kër mel ni kuy wuti xal. nee na ba mu demee ba ca tàkk-tàkk ba fa mu war a wutee xal, nee na gis na fa xar mu dee. yaayam moo gént. nee na muy laaj na xar mi kan moo ko moom, fii xar mu dee lu mu fi wut ci wetu tàkk-tàkk bi, mel ni ko ci jaaxle. ñu ne ko xar mi de diw moo ko moom. mu ne ci gént gi daal dem na ba naan teema cee dagg yóbbu, dem ba commencé ko fees ba mu yàgg mu ne yedd boppam daan ne daal buñ ma fekkee xaw ma luñ may wax daal di ba. léegi daal di dem nag ñu ne ko diw daal moom moom xar mi, muy laaj loolu lu muy firi. gént di wut xal wala nekk ci tàkk-tàkk day firi ay nouvelles yu naqari yoo xam ne dana ñëw, ay xibaar yoo xam ne du neex ci xol. ni ki noonu tamit wala boog muy ay xew-xew yu paase woon sax yoo xam ne danañ la ko fàttali te du neex sa xol. ni ki noonu tamit xar mu dee baaxul, day firi maanaam relation diggante nit ak boroomam boo xam ne baaxul. maanaam yow mi gént lu ni mel, sa relation ak sa diggante ak sa boroom war nga koo xoolaat ci ni ngay doxalee, moo xam ci jaamu yàlla yi, moo xam ci sa diggante ak nit ñi. yow mi gént lu ni mel, loolu yow la concerné. amaa nag nga dem ba di ko fees, mooy naroon dugg ci mbir moo xam ne mbir mu suufe la, mbir moo xam ne baaxul, sa xel yedd la nga bàyyi. ki neen dafa gént gis baayam nee na mu indi sërica, ma nga fekk tàntaam toog ak beneen jigéen boo xam ne mook tàntaam neexoowuñu. mu jël sërici bi jox ko jigéen gi nga xam ne mook tàntaam neexoowuñu. nee na nag mu yedd papa ji ci gént gi ci li mu def, lan moo tax joxul tànt ji. nee na papa ji tontuwu ko. nee na moom ci gént gi mu dem ci beneen place, ñu ngi koy naw naan ko yow daal dóor waar rek, liggéey rek. ma ngay sant yàlla naan léegi coono yépp jeex na ci gént gi. nee na ci gént gi am na ku ne ko demal ci fee, am na sëriñ bu fa nekk mu ñaanal la. nee na ba mu ko jubee gis mbooloo mi bari, mu jéewul dem mu ñaanal ko. muy laaj gént googu lu muy firi. gént gu ni mel dana firi gis sa pap mu di la yedd wala nga di ko yedd. day firi maanaam négligence goo xam ne aji gént ji négligé na ko ay mbokkam, maanaam jokkul seen ay mbokkam jokku leen nam leen war a jokkoo. ni ki noonu tamit dana firi ñàkk juboo gu am ci famille. di yedd sa papa ci gént dana firi ñàkk juboo goo xam ne am na ko ci famille. ni ki noonu tamit gént dem ci ñu ne la demal ci diw mu ñaanal te mu jeewoo dem, kooku ñaan gu ñàkk nangu la ak yaakaar bu tas. gis mbooloo ci gént nag kooku force la, pouvoir la, espoir. loo ñàkk lu nekk dana firi, boo gisee mbooloo dana firi ne loola mën nga koo dabaatal ci sa dund. keneen dafa gént moom mi dafa gént gis xaritam moo ko géntal ne dañ koo fase. dafa maanaam xaritam moo gént moom ñu fase ko mu dem seen ñibbi seen kër, jóge kër jëkkër ji dem ñibbi. kooku day firi avancement ak développement boo xam ne da nga ko am ci sa dund yow mi ñu fase, yow mi nga xam ne yow lañ gis ñu fase la. ni ki noonu tamit da nga am dolleeku ci sa wërsëg, sa wér-gu-yaram dana yokk. ni ki noonu tamit sa vie sentimentale dana jëm kanam, danga ci am loo bëgg. ni ki noonu tamit sa dund dana gën a ñoŋ, dana gën a neex de manière générale. kii neen dafa gént maanaam ba léegi ki ko géntaloon ñu fase ko moo ko géntal gis doomam génn àdduna, doomam dee. kooku day firi tamit ay changement yoo xam ne dana am ci sa dund, da nga avancé.
yow mi nga xam ne yow lañ géntal loolu boo géntoon sa doom dee it avancement lay firi waaye bu ñu la ko géntalee tamit loolu lay firi hakaza kon yiw la. ki neen dafa gént di xeex ak ay gaynde yu góor ak yu jigéen waaye ci bi gént gi jeexat moo gaynde yi dañoo nekk ay xarit. xeex ak ay gaynde nag baaxul, ay nit ñu kàccoor la, ay nit ñu bon ñoo xam ne ay yàqkat lañ yu la wër wala ñoo xam ne yaa ngi nekk ak ñoom di jëflante ak ñoom baaxul. moo xam ngay xeex ak ñoom wala nga xaritook ñoom ñëpp baaxul, ay pexe la. ki neen dafa gént dem marché ba daal di jënd salaat, xam naa Fall la sant wala Mbeng boo ko xoolee wala Gay wala xeet yooyu. nee na mu gént dem marché jënd salaat. Bu fekkee salaat la kooku baax day firi, bu fekkee salaat baax na day firi ay changement yu am ci dund, day firi avancement, day jël firi jëm kanam ndax lépp lu vert rek naataange lay firi ci dund. ki neen dafa gént di lekk yàpp giléem. gént di lekk yàpp giléem nag bu fekkee yàpp yu ñorul kooku day firi ay coono yu tar yoo xam ne danga ko dund, ay jafe-jafe. waaye bu fekkee nag ba léegi yàpp yu ñorul dana firi lekk alalu jirim, maanaam ku papam gaañu nga lekk alalam ci lu dul yoon. bu fekkee yàpp wu ñor la nag baax na, yiw la, barke la, kooku fajuk aajo la, baax na. ba léegi ñu ngi ci seen émission firi gént. yow mi abonné ko ñu ngi lay ñaan nga abonné balaa ngay continuer vidéo bi incha allah, di la ko ñaan. yow mi aimé gul it ñu ngi lay ñaan nga aimé incha allah. bu ko defee rek kii nee ne kon dafa gént moom di sangu. waaw sangu maanaam di fóot, waaye fóotul ay yére nag, ay drap la doon fóot, ay dara. neen dafa gént émission bi ñu defoon ci fóot dara yére, muy laajte ba xam am na différence wala déet. amul différence, fóot moom fóot la ci gént. changement de situation la jëm ci lu gën. bu dee femme célibataire la balaa yàgg da nga am jëkkër, bu dee homme célibataire la balaa yàgg dana am jabar joo xam ne dana ubbi wërsëgam bu baax incha allah. ki neen dafa gént di naan soow, di naan meew, muy meew muy soow yépp ci gént boo ko naanee kooku baax na. naan soow wala meew ci gént baax na ndax soow ak meew yépp alal lay firi ci gént, xaalis la. ki neen dafa gént ànd ak sëram dem ci ba dëkk boo xam ne lépp dafa vert blanc rek boo fa nekk, dëkk bi yépp rafet bay bëgg a dee. te dañoo nekk ci lijjanti ay kayit, kooku mooy kayit yooyu ngeen di lijjanti, yàlla mën na cee def réussite incha allah, ngeen am ko dem fa ngeen bëgg a dem. ki neen dafa gént oto fiir ko mu gaañu ci loxo, kooku baaxul, ay jafe-jafe la, ay tolof-tolof yoo xam ne danga ko dund. kon lii lañ waajaloon tey ci seen émission firi gént, doon am mbégte mu rëy rëy di leen ko yegge fii ci Al Mounir TV. di leen ñaan ngeen gën a jàpp ci chaîne bi, gën a abonné, gën a partagé. seen mbégte rek mooy suñu yitte incha allah. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.